أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di siyaare di leen nuyu ni bu gën a sell ci kàddu gi Serigne Moulou Assirou Touba ñu mel ni ñu dellu si waat ci seen YouTube bi ñu tuddi Atu Xam-Xam ngeen ci ànd seen mbokku taalibe Serigne Moulou Assirou ñu ngi woon ci juróom-benneelu partie bi tey ñu dikk ci juróom-ñaareelu partie bi ci téere bi si lañuy tudde Al-Jawharu Nafis fi aqdi nasril axdaril rahis sëriñ bi ne faslun ab xaaj la wala ab buntu la fi ahkaam wudu yi ci farataay njàpp wala attay njàpp mooy farataay njàpp xaddu limeef na faraay du wudu yi farataay njàpp xaddur yi xameef nan ko xol waxal sabxatun juróom-ñaar la inda rahisin fa kilifa ga al axdari ka bokk ca koñuk axdari fa niitu yéene wa xaslal waji ak raxas saxar kanam te mooy sëlmu wa yaddin ak ñaari loxo léeméer fi xin ba ca conco la wa masurax si ak masaasa bopp faxta di gindeekul wa xaslu rijlayni raxasa ñaari tànk ilal ka bayni ba ca dojor ya mooy suufu tànk ba wal fawru ak gaaw ga wa dalku ak bomb ko bexee di may ni ci lu dut ay nar kon ne di jàpp farata yi juróom-ñaar la yéene nag lu muy wax ci làmmiñ waaye des koy fas ci xol rek sëlmu raxas say loxo ba sa conco masa sa bopp te mooy masa gu njëkk gi raxas say tànk ba ca dojor ya gaaw gi nag waxuñu nga paraxe njàpp mi waaye cër boo raxas teg ca ba ca war a tege ko dal ko ak bomb gi te mooy di bomb cër yi ba tilim ji di mën a deñ mu ne fasul ab xaaj la wala ab dog la fii sunna nii ci sunnay njàpp mu ne suma topp ata dikk na sunanu ay sunnaam moom njàpp samaanee juróom-ñett xaslu ko mooy raxas yeddan sa loxo li kooxin ba ci tikki jare mooy commencement loxo yi mooy fi ngay lekke rek diggante boobu ku nekkal waax yaa di aji sàmmonte mooy di bàyyi xel lii inda suro ika ca yoonal ga wala kaana doot nekk na maan mboole seen te ay retey ne di aji laab fox fu xeeñcul man ña nga xam ne wala man ka nga xam ne waxaa wattu na xilman xam-xam donte danga am njàpp sax julli ji nga bëgg a jàppaat sax du tee respecteel njàpp mi madd mi galaxndiku kasaandiku ne istinsaax saraxndiku kasaandiku ne istinsaar fiiru warut da masan ak delloo masaaga li rax si ko ci sa bopp wa masa usni ak masa say nopp xut limeef nan wa jaddil maaxali usnayni ak fexe ba nopp yi ci boppam biir gi bitti gi mu tooy ak ndox bu fekkee raxas bu njëkk bi mënu koo tooyal nga indiwaat ñaareelu raxas bi ngir mu tooyal ko su ko ñaareel bi mënta tooyal nga indiwaat ñetteel bi mu tooyal ko waaye su fekkee benn bi mën na koo tooyal benn bi doy na maxan mboole seen wal farda ak cër ba rattiban te nga toftale takkun da nga nekk mu tabian di aji topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nee na jàpp sunna yi juróom-ñett la bi ci njëkk mooy raxas say loxo boo dara tàmbali gallax ndiku sarax ndiku ak fiiru sarax ndiku mooy jël ndox mi dóor ko ci bakkan yi fiiru mooy nga ne fiip ba lu nekkoon ci biir bakkan yi génn bu fekkee nit ku nekkut ci weeru koor wala wóorut war naa dugal ndox yi ba ci biir mu ne fiip lu nekkoon ci bakkan yi génn waaye bu dee ko woor nag da koy dugal ndànk rek génne ko ndax dañuy bañ mu jàll delloo si gi ngay delloo si masa bopp bi ak masa nopp yi rawat na biir gi ak biti gi bopp masa gu njëkk gi farata la ñaareel bi doon sunna mu ne mën na see ku fàtte minal axdaay ci cëri njàpp yi cër boo xam ne farata la
fal hukmu atte bi fi saalika ci loole hukmaani ñaari atte la xiyaa wattul fay ñàkkul bu nekkee bi xor bi ci jege xata sakara nga fàttaliku faala ko jëf ko maa la si ànd la nga xam ne jaraaroon na baax dafa gannaaw ba su fekkee da ngay jàpp nga fàtte cër boo xam ne farata la te bi nga ko cër bi nga ko da nga koo romb rek ba ne ci beneen cër fàttaliku ko mën ngaa dëpp raxas cër ba continuer waaye ñàkkul bu nekkee nag min baax di tuuli samaan gannaaw jamono bu yàgg faala ko jëf ko bi niyetin ci yéene fal tax tamit nga gindeeku su fekkee ne nag cër bi da nga ko war a raxasoo ko nga fàtte ko ba jàll ko lu yàgg nee na nga raxas ci yéene lakin waaye nag alayhi war na an yuhidama nga baamu lépp loo xam ne min xam ci njëkk sàlla julli nga litoori ci laab xodima ñàkkeef waaye nag su fekkee nga julli ba sëlmal moom bu waxtu wi yaatoo war nga ko raxas te baamtuwaat julli ga loo tax mun lakin alayhi an yuhidama nga baamu la nga xam ne min xam ci njëkk sàlla julli woon nga ko litoori ci laab xodima ñàkkoon nga ko wayin tarata soo bàyyee sunnatan sunna yaa rajule waaji faxti indil biyaa ci moom li aj limaa ngir la nga xam ne yustaxbalu danga ko jublu wala tuxiitu doo baamtu maama daal la wéy wa faata ak la nga xam ne faat nga ko leen noonu ndaxte moom sunna laa yubtilu du yàq asalaata julli bu dee sunna la nag moom doo baamtu julli gi ndax sunna mënta yàq julli gi waaye ne si taa su fekkee da ngaa fàtte lum xatan ab lumbu mooy lu tolloog ab dërëm 5 francs wala lu tolloog 25 francs wala lu tolloog 100 francs ci sa yaram bi ngay jàpp nga fàtte ko mun a bare nañ ci yaram bi foo daxa moom donc dana ixsil xaa raxas ko isan foofe bi niitin ci yéene su ma alayka topp nag antoxi da nga baamu kullama lépp la nga xam ne salaytu ko julli woon nga ko min xabli ci njëkk xusil nga xas leen ci raxas xotimaa ci masale su fekkee da nga fàtte ab lumbu lu tolloog 25 francs ab dërëm wala juróomi dërëm wala ñaar fukk ci sa yaram diggante bu toll noonu ak wërngal nga fàtte ko ba julli ba sëlmal nee na su waxtu wa yaatoo war nga raxas loolee te ba moo julli ka su fekkee waxtu wa daa xat nag ba waxtu wa jàll mën ngaa bañ a baamu waat julli ga waaye bu ëllëgee moo dee jàpp nga def ci yitte mu ne ngeen sakata soo fàttee sunna baara suree gannaaw ban ko yoonalee fii waji lu mel ni ci xar kanam kay sin saaxe wala sarax ndiku fala roju den ngay dellu mun xam lu ci njëkk tat mi nga ngay matale laakin ne waaye yow fataa yow cem si fi saaka ci loole xulfun ak wuute am na ci wala maayi borom xam-xam ni xat ataa cig dikk fekkee da ngaa fàtte sunna mel ni ci xar lu mel ni ci xar kanam wala saraxndiku wala fiiru nee na doo delluwaat di ko def njëkk ngay matale waaye nag nee na loolu borom xam-xam yi wuute nañ ci am na ñu ne da ngay dëppaat fiiru wala nga saraxndiku am na ñu ne nag mën ngaa continuer jàll faslun ab xaaj la wala ab buntu la fii fadaayili ci ngëneeli njàpp amma fadaayilu daal ngëneeli njàpp doo ñeel ko fa tasmiyatun mooy bismillah boo dee jàpp bismillah bi ngay wax doo tàmbali ko ba daxa ginnaaw ba asiwaaku mooy soccu avant ngay jàpp wala soo jàppee pare soccu mu ne naahil wattandikul wala bàyyil almaxiya mooy waxudda limeef nan xas la taraxas ga ata dikk na siyaadatan dolli alal ulaate bu njëkk ba fadilatan ngëneel ibaada ci jaamu yàlla anaytu jublu na nag lim ci jublu mooy fil wajhi ci xar kanam wa fi yadayni ak ci ay loxo waxal ko sax nekk noonu ak tartibu toftale ga doone may ne ci lu dul nar kon ne ne ci misaal raxas ay loxo ba ci conco raxas bu njëkk bi farata la ñaareel ba mën naa doon sunna ñetteel ba doon ngëneel ay nopp tamit raxas bu njëkk bi rek boo xasee def bu tooyee baax na waaye ñaareel ba ca ñetteel ba sax mën naa doon ngëneel ñu gënoon bopp raxas bu njëkk bi farata la
ñaareel ba sunna kon ñetteel ba ngëneel lay doon ngëneel nag mooy loo xam ne boo ko defee baax na soo ko defut tamit yàqu ci dara. mu ne wal ba dafa tàmbali ga jël mu xadame ci liñ jiital al muxtaar yi tan aada woo ko fii ma si rax si ko mooy masa bopp bi latti sariñ ci ak jublu waxe natu maaye te nga néewal ndox mi alal xodu bin ci cër yi kasaalike noonu taqdimu jiital yom naa ko sam ndijoor ala yusra ci càmmoñ xusaa jàppal tàmbali gi ci fa nga war a tàmbalee waaye néewal ndox mi ngay jàppe ci cër yi bañ ci sotti ndox mi rek mel ni di jëfandikoo yàq nee na nga jiital sa loxom ndijoor doo ci te sa càmmoñ wa xallil lan ta nga xallil usaa bi xaja day ni baaraami loxo yi xat man ci matale waaye temps bi danañ ko sopp tamit fii la jëlee ci ñaari tànk wa aw jëbu waral nan nag ak taxliila xalil fii xafiifa ci oyofal ay doon ba tey min neex yetin ci sikkim ba alkasifa bay ji fat ana yetu jublu na nag liñ ci jublu fi mu doy ci njàpp am naa xutlu bu dee sangu nag fa iman ci ñoom ñaar ñu jëbu dañ koo waral fii ma nga xam ne yej lu lëntal nañ ko kon ne mel ni ngëneel yi yim ci lim mooy bisimilah bi ngay wax boo dara tàmbali ak socc gi ngay socc boo dara tàmbali njàpp wala boo jàppee pare ak raxas yi nga xam ne ñetteelu raxas yi ngay raxas ci li mujj ci li njàpp yi moo xam ci xar kanam la sëlmuk benn gi ñaari gi ba ci ñetteelu sëlmuk wala loxo yi ñetteelu raxas ba ak toftale gi ngay toftale cër yi ba tey ak ngay jiital li nga war a jiital mujj li nga war a mujj ak néewal ndox mi ci cër yi te ngay jiital ndijoor bi teg ci càmmoñ xalil baaraami loxo yi ak baaraam yi diggante baaraami tànk yi xalil gi nag waral nañ ko ci bu dee ab sikkim bu fatt la nga fexe ba ndox mi laal deru sikkim bi lim ci jublu mooy ci njàpp waaye bu dee sangu farata moom daa war ci bu dee jigéen la su fekkee daal létt yi kii mu firi létt yi fexe ba ndox mi laal deru yaram bi bu dee góor la sikkim bi su fekkee daa fatt genn fatt gi dafa ko da ko war a xalil ma daa war a fexe ba ndox mi yegg ci derub sikkim bi bu dee góor la tamit bu dee fekkee bopp bi karaw gi daa sëq génn sëq gi jaadu na bu fekkee mënta yegg ca der ba mu wat karaw gi ndax ndox mi dafa war a laal der bi loolu bu dee ci sangu farata moom lu war la waaye bu dee ci njàpp nag ngëneel la ci rek mais ni mën nañoo yem foofu ci buntu boobu ba dikkaat ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou la woon ci seen YouTube bi tudd Atu Xam-Xam ñu ñaan ku dugg nga déglu ko te soo ko mënee partagé nga partagé ko ñu wax ne Assirou maal abraari xiina Assirou basan nan xidaaru naaka Assirou wa yàlla usara li siyatine wal hawa wa inni la rabbi as jalla Assirou la sil bari wala bari abidan wala nas irifu jiraw da Assirou xalaman bi xajana minhu mun siran sara taxisu aysu Assirou wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu